Arco amul Sénégal. Arco benn la Pikine la. loolu man mii mën naa ko seede. waaye Pikine la man mi nekk journaliste. waaye. war a def journal. moom léegi xam na loolu bàyyi sama journal wala def journal ba pare daw dem seetaani gi sëpp. waaw bañ na ko ba naa sa place bi waa rajo Oxygène ñoo ko moom. moo ngi noonu. benn ci man. kon Arco bu Pikine li ñu liggéey ci wàllu théâtre fii Sénégal benn Arco liggéeyu ko. solidarité bi am Arco bu Pikine amul fenn. man Thiès laa dëkk. dëgg la man Arco bu Thiès bokkuma. dëgg la. dama fa membre de. bokkuma. ok. mais. salaamaaleykum Sénégal salaamaaleykum àddina rawatina yéen waa diaspora bi ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax di leen ziar seen mbokk la seen xarit Bundux artiste comédien nekk membre ci Arco bu Kër Massar waaye nekk tamit président organisation et logistique bu Arco bu Kër Massar kii ngeen dégg muy wax nag mooy Moussa Sène nekk artiste comédien nekk fële ca Thiès ngeen dégg kàddu yi mu yëkkati. lim ci wax nag Arco liggéey bi nga xamante ne Arco Pikine bi nga koy liggéey muy liggéey bu am solo jàngale yañ fay jàngale la fa nekk ci Arco Pikine ña fay jariñu ña nga xam ne ñi ngi dimbale seeni wayjur yooyu yëpp dëgg la waaye nag li nga xam ne moo nekkul dëgg ci say biiri kàddu te nekk wax joo xam ne wax juy jaxase la moo gën a tax may def sama vidéo bi mooy xamal la ne la Moussa maanaam Arco yi nekkuñu di concurrent Arco yi nekkuñu di compétir Arco yi duñu ay rival maanaam loolu nga war a xam beneen bi ci topp li nga ne benn Arco rek moo am Sénégal loolu du dëgg benn Arco amul Sénégal Arco national moom moo jiitu te ndem si yàlla si jiite woon ko Père Galawaar jiite woon ko yàlla na ko yàlla yërëm xaree ko aljana Père Lamine Ndiaye jaar na fi keneen ak keneen jaar na fi ba tey jii ki nga xamante ne mooy président national di Pape Faye muy président Arco national Arco Pikine soog a juddu Arco Géejawaay Arco Thiès Arco Tëngéej Arco Kaolack Arco yu baree bari juddu ba tey jii Arco Kër Massar bii nga xam ne fa laa nekk tey jii nekk fa membre nekk fa président organisation en même temps juddu nekk caat mujjee juddu nag ci Arco yi kon boo bëggee taxaw ne benn Arco rek a fi am dama la naan loolu du dëgg te Arco yi nekkuñu di rival te nag Moussa Sène li nga xam ne moom lañ doon séntu ci yow mbaa boog man moom laa doon séntu ci yow muy kaddu gi nga xam ne day fédéré kaddu goo xam ne day defar day boole mais pas kaddu goo xam ne day diaboliser pas kaddu goo xam ne nit ki da koy dégg jële ci xeeb mbaa jàpp ne moom du dara parce que lii nga def ni mooy ñàkk a nawloo say mbokki artiste comédien ñàkk a nawloo tamit yeneen Arco yi fi nekk ndax tey jii président bu yem ci sa kaddu gii rek dina ne man mii kon liggéeyuma mbaa boog Moussa Sène mi ban façon di la te fekk ne yow yaa wax say waxi bopp ndax c'est l'art exposé la vie sur scène kooku nag kuy jàngale la képp koo xam ne yaa ngi xool li ñuy dund nga koy exposé ci kaw scène bi yow yaa ngi jàngale te kuy jàngale na dafa am kàddu yoo xam ne moo war a génnee sa làmmiñ ndax la waxkat ba waxoon ne waaju bañ di réccu balaa waxam na rek la xolam tubaab naan avant de parler il faut réfléchir yow loolu dalu la maanaam loolu dalaa dal boog yow maanaam dangaa wax te xalaatoo nit nag bala ngay wax da ngay xalaat bu baax a baax li ngay wax ndax su ma ko waxee wax ji fan la jëm waaw liñ la doon séentoo mooy nga ne artiste comédien bu ci nekk fa nga ne département ba nga ne Arcos ba fa nekk na nga fa dem nga dooleel leen jàppale leen bàyyi leen jëggaani bi gëm leen seen bopp waaye yow nee nga Arco Thiès bee nga nekk Arco Thiès gee nga dëkk Arco ba fa nekk bokkoo fa doo fa membre di dem ci yeneen Arco yi di jëggaani maanaam loolu moo dul yoon loolu mooy ñàkk gëm sa bopp loolu mooy xeeb sa dëkk xeeb tamit ña nga nekkal ndax Souleymane moomu nga xamante ne mooy président Arco bu Thiès yaakaar naa ne kenn ku ne gis na liggéey bu am solo bi muy liggéey ak ñam fa àndal waa bureau ba yëpp ni ko Arco Pikine di defee noonu la ko Arco Kër Massar bii di defee te Paata Seen jiite ko Arco Tëngéej fan yi passé la ñu pare seen festival def liggéey bu am solo Arco Géejawaay boog di moyes te Cheikh Mbacke Niass jiite ko dafa liggéey bu am solo ak membre yi fa nekk yëpp Arco Tëngéej bii suñu yaay Marème Niang jiite ko chaque année décembre bu nekk muy def festival boo xamante ne ni la fay dugg kenn xamul nu mu toll la mu fay def ci art la mu fay def ci culture kenn xamul nu mu toll ànd koog waa Tëngéej département bu Tëngéej ak Sénégal gépp ak yeneen kon yaakaar naa ne waroo taxaw di diaboliser mbaa ngay yàq ay wax yoo xam ne ay wax yu yàq la ndax Arco yi nekkuñu ay rival nekkuñu aussi tamit di compétir ñu kenn ku ci nekk da nga sa association nekk sa ruq di fa liggéey bu am solo te ñun ñëpp nag Arco national la ñuy liggéeyal
li ñuy arko yëpp di liggéey arko national lay liggéeyal te kenn ku ci nekk tamit na ngay tojee sa bopp janax yaa ko xam kon nag lii nga wax juy yàq la waxoo wax juy defar waaw maa ngi ciy jéggalu nag képp koo xam ne gis nga ci sa bopp di jéggaluwaat bu baax a baax président Leyti Fall ndax nag sama nijaay la sama mag la sama lépp la waaw ndax fii ma nekk ci place bi nii photo ngeen moo nekk ca kaw photo Leyti Fall bu ma àndee ak moom moo nekk ca kaw mu nekk tamit ci ñi nga xamante ne dama leen a nawloo nekk ci ñi nga xam ne samay idole lañu mais wax jii nga xamante ne moom la Moussa Sène wax Leyti Fall du mës a taxaw wax ko ndax ku ne xam na ne Leyti Fall wax ju rafet lay def ku ne xam na ne Leyti Fall kuy fédéré moo la dàq fédéré kuy boole ay nit ngir ñu nekk benn Leyti Fall moo la ko dàq kon kooku du wax ju ñaaw kon lii nga wax nii nag da ngaa xeeblu say moroomi comédien yu fi nekk da ngaa xeeblu président arko yi fi nekk da nga leen a xeeblu waaye nag da nga leen a nawloowul moo tax waaye ñoom tamit gëm naa ne nawloowuñ la mbaa boog man mii di wax tamit nawloowuma la ndax sa kaddu gii nii xeeb naa la ci lool waaw ku la nawoon laa nag waaye kaddu gi nga wax nii xeeb naa la ci lool duñu ay ennemi duñu ay adversaire ñun ñëpp ay comédien lañ ñun ñëpp dañuy enseigner ñun ñëpp dañoo yor suñuy message di ko jàllale ak niñ ko mën a jàllalee ñii di ko jaarale ci kaw scène bi ñii di ko jaarale ci écran bi ñun nag ñu boole ñaar yëpp nekk ay comédien en même temps nekk ay acteur kon nag nit ki booy wax da ngay xool li ngay wax bu baax a baax maa ngi jéggalu ñëpp nag ci kàddu gi bu fekkante ne am na lu ci rëcc